design yi daal donc julli di ndaw tay assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñu wala yépp di leen siyaare di leen baal xam bu baax a baax di leen baal xam ñu leen sa borom defal ñu jàmm defal ñu boo fekk ko ci defal ko jaar wala defal ko doon xam na ni ñu rek ci lu gàtt ci fàttali bi rek waaw ñu faral di wax ak jullit ma rawatina ak caay bi daa borom ñu moo ñaane ñu doomu aadama yi fàtte moo tax it léeg-léeg xaw ñu fàttalante gi nag weesu dara lu dul jaamu yàlla ak liggéey wala jaamu yàlla ak liggéey si loolu moom doy na si fàttali wala fàttali ndax kat yàlla suñu borom moom mën nu bindee jox lu mu xel ginnaaw boobu moom ñu jaarale fam ñu war a jaarale ba ñu gënee jamono mu ngi sàmm defal lépp ba nga bàyyi ko majeur nag mu tong la jëf boobaa la mbaax sa bopp rek nga xam ni boobaa nit ki lépp lu mu def rek day mel ni ci responsabilité bi koy def te ci responsabilité boobu day suñu borom lu ci am yu bari yoo xam ne lu ciy tënk ndax yàlla mi la sàkk day bëgg nga jàmm ko te doo ko boole dara waaye it nga sàmmal ko jàmmal bi su ma nee nga sàmmal ko jàmmal bi mooy nga sàmm seen der sàmm it seen dignité loolu lu ma jubloo wax day mel ni nit ki ndek rek saa bu demee ba toll fi mu war a toll xam ni moom mi ab jullit la moom ab jaamu yàlla la rawatina muy taalibe wala moo xam fu mën a bokk nekk kat la tax mbokkum taalibeem wala mbokkum jullitam moom am dignité am personnalité ba nit ñi respecté ko nit ñi wekk ko sax nekk moom sax am na ci part de responsabilité loolu day mel ni sunu gaa yi mel ni ñu seq àdduna jamono bi day mel ni dégguñu loolu wala xaw ma dañ koo dégg di tay wala dañ koo dégg kat bañ a jëfe moo tax suñu borom waxoon ni charte yi nga xam ne moom laa tëral nga xam ne mooy siraatal mustaqim nga xam ni du sax ay loi ak charte nga xam ne jëmm la yoo xam da nga ciy jàpp mu lay digal dina tere di la bàyyi nga xam ni wa anna haada siraati mustaqima fattabi'uhu wa laa tattabi'u subula loolu suñu borom moo ko nga xam ne da nga koy jaar mu awal la ci yoon bu gën a jub waaye nag siraatal mustaqim lay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw nga xam ne mooy siraatal muniir boo demee ca midaay yi da ngay dégg suñu tubaab naan salimtu min al a'daa'i turan maa tijaar li rabbi wa baabullaahi am yaqu tajaar salaamun alal maahi bi sa saxal tujaar muhammadu gis nga kon moom mooy baabul laahi mooy siraajal muniir waaye yeneen boobu it daf ñoo teg ci yoon lii na ngeen ko def lii bu leen ko def lii na ngeen ko wax lii bu leen ko wax waa ndax ñun doomu aadama yi ñun du ñu toog ak taxaw nag kenn ku ne toog sa kër ga dafay jël ndax bu ñu demee ba li nga xam ne kat ñoo war a doxal diine ji nga xam ne diw jàdd yoon ñu teg ko yoon nga xam ne sax ci lislaam bu diw jàddee yoon naan diw sàcc na mu ami seede ñu xam ne kat sàcc na mu namul sàcc na dañ koy yóbbu ca xëy yi ba ñu àtte ko sàcc moo day dagg loxoom boobaa nag bu yow yaay toog mi damay dem jàpp fii diw jàmm dagg loxoom déedéet dañ koy yóbbu diw njaaloo na am nañ ci lu wér bërëb bi leer nga xam ne moom boo ko waxal boppam wala ñu gis ko comme ni ñu ko waxee loolu lu impossible la mënut a nekk gis nga loolu lépp yàlla ngir ràgg doomu aadama bañ ko traversé dignitéem nga xam ni suñu borom sax nga xam ni lislaam dafa ni
yow bi nga xam ne yaay ñëw man nga ñëwul sama kër di ma seet mën naa ko ñu exemple sama bopp nga ñëw nga xam am nga accès sama biir néeg nga ñëw ubbi sama néeg nga fekk ma man nekkee soxna soo xam ne jokkuma ko bi def ak moom xëy na nag borom kër ki def ak loolu xam ne yow gis nga ko gis bu wér kenn nekk yaa gisoo sa bopp nga ñëw si Abdourahmane nekk saa gars yi jëwri ne gars yi li muy nekk baylaat bi baylaat bi ngay gis waaye kay benn boy laa ko fekkal saa ci néeg l'islam nee na yow nan la caw juróom-ñetti fukki yar yu saf yoo xam ne benn bu dal nga yëg dal na ba pare l'islam man waxul ñu def ma dara l'islam day am lu muy bañ day bañ man ma beneen maa anta rek ñëw ci maa anta bi gis naa ko def nag ñu ni bu dee ñaar noonu du wér bu dee ñett noonu du wér ndax mën nañu ko kooku waaye naa waa yàq dara ñeent nag moom yu bokkul fu nu jógee bokkul lu ñuy dox ñëw dajee ndoo ci benn yemana loolu c'est impossible mun ta nekk kon loolu boo ko déggee ci nit ki seen réaction numéro 1 mooy c'est faux d'abord ba keroog moom bu dee nag taxaw moom dinaa ni man def naa nangam bu boobaa kat ak kenn mënu ci dara moom moo ko defal ñu ni kat yow doo ñu diw def na nangam xaaral ma ñëw caw ko téeméeri yàlla déedéet dañ ko yóbbu ca borom xam-xam ba ca xëy na ñu atte ko atte boobu waaye léegi bu ñu demee ba nga xam ne borom xam-xam yi nga xam ne ñoo la war a atte ñun nga xam ne bu ñu juumee suñu diine ñu jubbantul ñoo dem ñoom bay dugg ci ñaar yu ñoom topp mooy kii fa rëri dem waaye ñun mënu war a def ñun ndax jamono ji mu ne dégg na ak jàng ndax imaam boo xam ni dañu imaam la wala ustaas loolu ko ci war a tuddee wala sax ndax kooku mënees na ko tuddee ci imaam wala tuddee ci ustaas wax joo xam ne ci pénc bi ci rajo wala ci télévision wala ci internet ñëpp di la dégg nga wax ci nit loo xam ne yow dèjà fekke woo ko nga ni kat diw nee na nangam te xëy na diw moom mën na ko cee xanaa xamoo ni man dinaa def benn bàkkaar boo xam ne bàkkaar bu ndaw ci man nga def ko mu doon bàkkaar bu rëy ci yow bu soo xam loolu est-ce que xam ne wala du fen wala bu fekkee ne dëgg la boobu sax mën ngaa nekk di simple fen bari saay daanaka mën ngaa jàpp dara des benn dinañ ci am bàkkaar moo degré yi ñoo tolloowul kon ku xam ba xàmmee ràññee di jàngale bu di waxee dara tamit bàkkaar nga toppate loolu maanaam bàkkaar li muy diis ci kooku ci yow lay gën a diis ndax dangaa xam xàmmee ràññee julli bi ñaar rakka julli màkk ñaar rakka waaw gis nga te ñaar rakka la waaw man dama am benn jour ñu am ko ma posé question ni moom dafa mos a dégg ci lislaam ñu ni dafa am ñu ni maanaam mala yi bu ñu faatu ëllëg ma xiyam kenn du leen yóbbu àjjana kenn du leen di sobal su boobu dinañ def ngelaw ëff leen ñu naan ba mu des juróom-ñett ñu lim ci juróom-ñett mu ni ma lan moo tax ñu lim juróom-ñetti mala yooyu maanaam lim nañ ci maanaam xarma Seydina Ibrahima tabaski woon mbaamu Seydina Isaa ba ñaari mbaamu Seydina Muhammad hud maanaam picc ma naan informé lim nañ ko ci waaw girée mu Seydina Saalix ba nga xam ne yëpp lim nañ ko ci mu ni waa lan moo tax léegi ñu seetlu ci ñoom ma ne ko déedéet ma ne ko pourtant mbaamu yonente boobu ñuy wax wala mbaamu Isaa boobu ñuy wax boo demoon seen dëkk nga fekk fa mbaamu diw jël mbaamu Isaa boobu teg fii boo xoolee ñooy tolloo ñooy niroo couleur tollooy geen tollooy def nopp nuroo tay nga xam ne tolloo tay nuroo couleur lépp ñoo koy bokk waa xam ne leen wutale ku leen moom waaw ku leen moom képp leen wutale amul leneen yaa ngi dégg ak mission yan ndox waaw mooy ku leen moom ki rek di mission kee bokkul ak kii bokkul gis ngeen mbir yi ñu waaye léegi nag bu fekkente ni nit taxaw na nit diw nangam wala diw kat nangam la wala diw kat def na nangam te nga xam xel na lislaam wax na ci nangam waaw ndax jotul kenn ku ne jël ses responsabilités waaw kon ndax ana damaa dégg oustaz Bakki si la ñu laaj ko ci question mu ni man de oustaz man ne leen rek moo ma jaaxal mooy ba muy wax nii ana fu téere maanaam téere bi mu doon xool di wax ana téere bi fu mu nekk xaaral kaa sori yoon wax na dëgg ndax bu dee yow téere bi moo ne la yow kat boo déggee dara ci nang ci diw loolu moom mënoo koo gëm xanaa xamoo ni lislaam yegg na ci wala sariya yegg na ci bu soxna as soxna laa soxna jigéen bu ñëwee nii diw moo ma ëmbal lislaam danaa ko déedéet danaa ko dama ko tontu lànk lay lislaam bi def saa yi fi yombul de nit ñee ko yombal nii rek suñu borom ni mu fonkee del doomu aadama bi
ku dof ba gàttal kenn loo àll yow booy boo li suñ tubaab di wax naan daanaka yomal xiyaam kenn loolu am loo mën ci jaam bay boo nga tëju sa néeg li des sa dund yëpp nga ko jaam yàlla ëllëg yomal xiyaam du tax nga jot xàqi ci nga maanaam ci nga yàq dara kon nag jamono ji doy na war moo tax suñ tubaab daa wax naan dina wattandiku làmmiñ dina wattandiku wax ju bari dina néewal ay wax ndax boo dee wax di nga wax lu jariñ wax lu jariñ wax lu ëpp njëriñ mën ngaa wax a wax ba dugal sa bopp suñu tubaab nee na xam nga mooy njariñu noppi nee na boo noppee ku noppi libre nee na ku noppi mucc xam nga mucc kenn du fi nekk naan la ñoom yaa fi waxoon nanga ba kaay wax lii nga wax foo ko tege mooy daal imam bi léegi fooy mujjee maa ngi jéggalu nangam sang sa benn bu ko fi jar ci loo xam ni xëy na alalu àdduna nga ko jëndi wala nangam léegi yow si diggante sa borom waaw ñun nag wax dëgg neex yàlla ñun man daal toog naa ba toog man ñun suñu jullit moom war nañ toog di ko poser question suñu bopp ndax est-ce que ñun ay jullit lañ jullit li ñuy wax ci jullit te yonent bi nee na ak jullitam du mat lu dul li mu bëggal boppam daf ko bëggal bokk te kat indi man mu ne neex wala suñu borom wax faat la ko bay rek axawee ko waaw ñun nag yow loo am iñaane nga sa mbokk moom am nga iñaane ko donte amoo booy dem sax ba di tuumaal nit di ñàkk dara te nga xam xel ni lii lislaam tere na la ko nga xam xel ni wala yow am nga xam-xam bu wér ni li nga wax dëgg mu tax ngay continuer di ko wax jamono ji day yàq loolu jamono ji may na waar lool sax may na waar lool ndax it kàddu yi nga yëkkati di ko teg ci deru gor wala deru su gor maanaam jëlal kàddu yooyu rek teg ko sa baay wala keneen jël kàddu yooyu rek teg ko sa baay wala mu teg la ko yow nga xool yooyu maanaam am na yenn wax yoo xam ne sax même boo ko xamoon ci nit nga gis ko nit kenn man li ma la wax léegi si lislaam li mu ci wax nga xam ne yaay gisal sa bopp loolu sax amoo droit waxuma laa ne loo xam ne gisoo fekkoo diw nee na surtout ni jàng nga ba jeexal téere yi di ustaas bu borom xam-xam ñu lay dalal fu ne ngay waxtaan di gindi nit ñi la kooku ma ne ko ku mu jiite bi moo xam ko ni ku mu jiite di yërëm naa ndax dafa bokk ci sàrt imam maandu dafa bokk ci sàrt imam maandu li imam moom bu maandu boo koy seen ne damaandu loolu ndax dina la jiitee ñu laa jiite waaye nag réew mi ñu nekk dafa bari ay borom xam-xam yu saay-saay te boo gën a dangereux borom xam-xam bu saay-saay ñu tubaab daaw na ko wattuloo li tax mu dangereux mooy day sukkandiku ci xam-xamam convaincre waaw loolu saay-saay noonu ci xam-xamam lay sukkandiku convaincre maanaam nit bu ne am na xam-xam bu saay-saay rek mën naa yàq àddina bi yëpp mën naa yàq ñëpp mën naa daganal lu araamal lu dagan ba nga jàpp ni sax dafa teg fu wér fekk fu wér bu dëgg daa saay-saay rek suñu borom kat ne woon na saay-saay yi du dugg àjjana saay-saay yi ak yàq du dugg àjjana kon nan xamaat suñu bopp rek nekk ci lu ñu war a ne ñaan suñu borom bu mu muccal te musal musal ci seytaane ak cat ndax kat yooyu yëpp boo xoolee ba bi daanaka da nga naan cat da ciy dugg ndax nit ku jàng ba am xam-xam di wax yi suufe yi moom wax dëgg neex yàlla doy na waar doy na waar dañuy nettali sax benn wax ju siiw tur yi nag wuute na ci ni ma ko déggee dégg naa ci si ñaar ñi ñoo bokk tur bi nu wax kenn ki maanaam beneen tur la wax ndax ñaar ñi ma dégg xisee bi kenn daf ni kooku Abdullahi al Baghdadi la tudd am ku ni ma kooku Cheikh Ibrahim al Baghdadi la tudd tur yi wuute na waaye nag xisa moo mel noonu ñaane des fois bu ci waaye ki mën a am solo daal xise boobu wér na wax na ni la yaakaar naa mas naa ko nettali fii dafa nekkoon wóor na rek Mamour Anta Sall danaan dem dafa bari woon xam-xam bari xam-xam ba balaa ñëw ci Mamour Anta Sall daa def lu daan wax Mamour Anta Sall daa woo suñu tubaab bu ko daan bind moom suñu tubaab tànk la wax na ni ci Ibrahim al-Baghdadi moom li suñu tubaab jógee ci géej gi dafa jógee Gànnaar wala xaw ma Bagdad fu mu jógee ñoom di seeti sëriñ bi bu mu seetee sëriñ bi di waxtaan ak moom wax sëriñ bi daa fonkoon gan
ba yàgg naar bi suqi poon bi sox ci gënn gi taal commencé tux ba yàgg mu ni ko ah waaye yow sang bi mufti bi lii may def loo ci xam ne fii moom wax dëgg neex yàlla maa ngi koy def te ku ma ko laaj wax dëgg kenn waxaguma ci lu ma convaincre waaw te man suñ toll nii xaw ma ci atte yi xaw ma araam na xaw ma sawal man daal maa ngi koy def waaye ku ma ci laaj daal waxaguma lu ma convaincre suñu tubaab yi ko xanaa jàngoon ndax dëgg mu ne ko jàng naa ko kay mu ne ko wax dëgg kay boo tàmbalee ca lef yi njëkkee page yi njëkkee nee na la araam na ci bépp muskàllaf bi def loo xam ne xamul atte yi loo koy leer na loolay xam-xam loolay borom xam-xam loolay xam-xam araam na ci muskàllaf muy def lépp muy def loo xam ne xamul at yi jëf araam na ci moom boo xamee nii la xamoo nii lan mooy at ba rek boo ko defee araam na ci léegi ñoom naan lu ma ci war a fekk ak loolu déedéet araam na ci rawatina nag ba nga xamee ni lii araam na waxuma la ngay sikki sàkk na xam naa kaa xamoo ko ne xam nga ne lii araam na nga def loolu borom xam-xam yi dañ koy dugal ci maanaam mi ngi mel ni nga ñaawal yàlla mi mel ne comme mooy yàlla di ko am loolu day jur mer suñu borom te mer suñu borom nag lu war a waxtaanee ko ndax dañuy yem ci ki ko def ah nit lu loolu ñëpp bu doon jëfandikoo góor jigéen du woon nit lu loolu ne kese de nit lu loolu ñoom defut am nañu ko defutoon ni nit lu loolu ni maanaam loolu ak njabootam bi ne ko gëmoo defuñu ko loolu gaa yi saay-saay ya nekkoon ak moom du ñoom rek saay-saay am na ñeneen ñu fa nekkoon ñoo xam ne ñoom dara defuñu ko waaye ba mbugal ba ñëwee ñëpp la laalaale lu tax mooy suñu borom gàttaayal na leen ñu jógee foofu ba nu xamoon dem feneen yàlla daa mat bu doon yàlla bu doon mbugal géejawaay du mbugal géejawaay de Sénégal lay mbugal ndax waa géejawaay la soxla waaye nag day gën a tax ci waa géejawaay bu ko defee waa Sénégal moo xam ne leen doon def loolu la suñu borom di mbugal bi yàlla na yàlla musal ci mbugalam yàlla na suñu borom musal ci mbugalam waaw te musal mu ci saay-saay yii ak borom xam-xam bu saay-saay mel ni mbaam mu seen xam yàlla na suñu borom musal suñu xam-xam yi amaku su néew yàlla buñ ci def dara naqal yàlla lépp luñ ciy def daal yàlla na doon ngërëmal suñu borom képp waaw yàlla na suñu borom defal moom def na ay dëgg taali bi def nañu mucc te mucc de voilà am najaax am barak ci barke borom وبسعيد كلنا بلا سقيم اهدي جميعنا صراط المستقيم وبسعيد كلنا بلا سقيم لدهنا يا غريم يا مجيب يا من به لزمني خير عجيب ربي وللذين عاتوا يا غدا به لخير مثله اياك نعبد ونستعين فانك المعبود والمعين فلنا بك عليك يا رقيب يا من به ينقل كل نقيب يا ذا الصراط المستقيم هب لنا هدى به ينبتنا من قبلنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا هبنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا هبنا وجعلنا زواج به للفائقات وتكفنا هدى مع الوبائقات وبيننا وبين الاولاد يا مالك العباد والبلاد وبارك لنا واسع لنا يا مذهب البحر رد درنا فنستجب يا خالق الكبار وجملة الصغار الكبار وهب لنا سرية تديم الأمل الصالح يا قديم الله من كل كريم أكرم ملامه قدره تكرم حسن له كل دعاء الإيمان ولازم الإحسان للرحمن واجه بالشكر بلا قران رفاعسا فهو ما انجراني أيوب الجسم غير سجن بغير زير الخلقة بالمدد عفا كل ذكر زير الأهلي المالك المكرم المتهدي هذا سعيد بالقرآن من ندي نجا بما يدل خير السدد هذا سعيد بالقرآن من ندي نجا بما يدل خير السدد
هذا سعيد بالمراد من الذي نجا بما يجيب